5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ak Cheikh Oumar Diagne ñoom ñaar nag libéré nañ leen ginnaaw bi nga xamee ne dañ leen teewoon Cheikh Abdou Bara Dolly nag dañu ko teewoon ci manifestation yi jàll ginnaaw bi nga xam ne yëkkati ay kàddu teg ko ci njiitu réew mi Cheikh Abdou Bara Dolly nag niki tey ji lañu ko libéré moom ak Cheikh Oumar Diagne nag ginnaaw bi nga xam ne dafa tëdd 90 jours ci prison bi moom ak Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké niki tey ji lañu am ak bàyyi si ndéggandiku toog di ko woowee liberté provisoire ci fàttali Cheikh Oumar Diagne nag li ñu ko doon toppee bokk na ci injure ak diffamation ci fàttali ba tey nag Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nag li ñu ko doon toppee bokk na ci injure ak diffamation muy ay kàddu yu ñu yëkkati woon jëmale ko ci njiitu réew mi loolu nag taxu ñu téye ko Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nag ak Cheikh Oumar Diagne nag tey ji leneen bàyyi ñoom nag bàyyi nañ leen bàyyi si ndéggandiku tubaab di ko woowee liberté provisoire. kon mbokk yi loolu moo gënoon fas ci xibaar yi jox leen dig daje beneen incha allah. 5M TV Sénégal.